histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon benn ndaw soo xam ne daf doon forcer attirance ak amour ak cofeel ci góor ñu am xaalis ñi bëgg a capter seen attention ba taxoon mu doon utiliser lu nekk ba far utiliser lu ko mujjee lor waaye mu jëlee ci ay jàngat yu bëree bëri mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën ci jëlee ay jàngat yu bëri. histoire bi nag mi ngi daloon benn xale bu jigéen bu tuddoon Mame Faty waaye ñu ko doon woowee maam Mame Faty nekkoon ca dëkku ville ba doon liggéey doon am salaire am waaye doon def lu mu am tamit yónnee yaayam bi nga xam ne moo nekk dëkk ba ak fereeram bi nga xam ne rakkam la woon mënugul woon liggéey ndax maam bi nga xamee ne way juróom wu góor faatu na moom ak yaayam rek la desee ak rakkam seen situation metti woon lool mu daal di décider ne na dem ca ville ba liggéey ngir mën a jàppale yaayam waaye génne famille am ci pauvreté gi nga xam ne moom lañ nekkee mu amoon liggéey bu baax waaye amoon salaire bu baax doon ci faj ay soxlaam waaye doon si yónnee yaayam di ko dimbali waaye Mame Faty mbooleem ñi nga xam ne ñoom lay fréquenté yépp muy xaritam yi nga xam ne moom lay àndal ca ville ba ñooñu dund bu luxe lañ doon dund ndax dañoo richoon loolu dañoo amoon xaalis dañoo réussiroon ci domaine bi nga xam ne ci lañ nekk Mame Faty nag daat ne moom tamit il faut mu riis il faut mu tekki il faut mu dund bu luxe comme ñooñu nga xam ne ñoom lay fréquenté mu doon def lépp lu mu man doon liggéeyam bu waaye boole si yeneen liggéey di def ay projet waaye lépp lu mu def rek teewut munu see génn mënul fexe ba dab ñooñee ci la Mame Faty daal di décider ne benn solution rek la am mooy mu fexe am góor bu riche bu siiwoon bu am daraja ca dëkk ba ngir mu mën kaa génne ci pauvreté gi mu xam ne moom la nekk ngir moom daal situation yi mu nekk ngir mu mën a assurer avenir am daal il faut mu am jëkkër bu riche bu siiw bu am daraja ca dëkk ba mu daat ne nag il faut mu attirer leen capter seen attention waaye ñu koy bàyyi xel muy ñu riis ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yépp di ko bàyyi xel waaye Mame Faty jàppoon ne pour mu attirer leen ci comportement am lay doon ci apparence am lay doon noonu la commencé di jënd ay crème yu cher a cher di ko diwoo ngir mën a am teint bu set teint bu glow waaye di jënd ay cheveux yu cher yoo xamante ne moo gën a cher sax salaire di jënd ay yérey marque yu cher waaye doon jënd ay talons yu gudd yu cheroon lool yoo xam ne pour mu dox ci sax problème la doon da tànkam yi dañ ci daan metti waaye moom yoonam nekku ci woon l'essentiel attirance bi mu bëggoon na ko am noonu la commencé di fréquenter bërëb yi nga xam ne jàpp na ne ñu riis ñi fa lañ nekk waaye bu doon dem day comporté wu comme si que dafa bokk ci ñu riis comme si que moom famille bu riis la am nga xam ne lépp lu mu am daf koy financer ci colinam ak melokaanam ngir mën a attirer kenn waaye ànd ak effort yi mu doon def yépp amul woon kenn ku intéressé wu ci moom wala sax ñi jot a intéressé wu ci moom dañuy dugg ci moom rek ngir fowee ko waaye duñ ko jël au sérieux buñ paree daal di koy bàyyi waaye ànd ak loolu lépp Mame Faty taxul mu découragé wu benn yoon taxul mu bàyyi wala mu jël ci leçon benn yoon dafa jàpp ne rek nit yi yamuñu góor yi yamuñu kenn ku nekk ak sa façon su continuer nii nga xam ne moom lay def dina gis ko xam ne dina ko bëgg ci melokaanam ngir lépp lu jigéen bu riche bu war a mel moom mel na ko noonu la Mame Faty continuer di jënd ay yére yu riche di jënd ay cheveux di def ay maquillage waaye bépp diw bu mu yaakaar ne bu ko diwoowee dina am attirance góor ñi dinañ ko bàyyi xel mu koy diwoo bépp parfum bu mu yaakaar ne bu mu ko parfumwee dina am attirance mu di ko parfum waaye lépp lu ko romb ñu ne ko lii soo ko defee nit yi dañ lay bàyyi xel Mame Faty da koy jënd di ko def waaye ànd ak loolu lépp góor ñu riis yi nga xam ne moom la bëggoon ñu bàyyi ko xel faalewuñ ko woon dañ koy utiliser yàq xolam waaye tourner sax di ko kokkali ci suuf nga xam ne dem na ba sax yónneetul yaayam ak frère am bi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa dëkk ba ngir lépp lu mu yor lépp lu mu liggéey ci boppam la koy financé waat ngir mën a accomplir rêve am bi nga xam ne moom la am te mooy am jëkkër bu riche ndax moom daal avenir am yépp ci jëkkër bu riche la ko tegoon jàpp na ne moo ko mën a génnee ci pauvreté gi nga xam ne moom la nekkee donte ne amoon na ñu baax ñu ko doon topp ñu ko bëggoon ñu ko safoo woon ñu ko faale woon waaye Mame Faty lijjantiwu leen woon ndax dafa jàppoon na ñooñu dañoo ordinaire trop dañoo simple trop pour moom dañoo pauvre trop am na ci sax koo xam ne Njaga la tuddoon Njaga nekkul woon ku riis waaye ab taar tamit sonalu ko woon waaye mënaloon na boppam mën naa faj ay soxlaam ndax mi ngi doon liggéey di xëy di wàcc amoon salaire am mu bëggoon Mame Faty loolu ba gëmeewu ko woon doon ko toppatoo doon ko nemmeeku amoon ci moom mbëggeel gu rëy waaye amoon ci moom yërmaane bu yaatoo waaye Mame Faty faalewu ko woon lijjantiwu ko woon ndax nee na moom li mu soxla nekkul réconfort maanaam ku koy dalal soxlawul tamit ku koy jox amour waaye li mu soxla mooy ku am xaalis ku nekk ci wetam ku rafet koo xam ne dina ko mën a puukarewoo dina ko mën a ndamoo ci kanamu xaritam yépp
loolu moo taxoon faalewul woon Njaga waaye faalewul woon mboolem ñeneen ñi ko doon topp ñëpp ndax dafa jàpp ne ñooñu dañoo ordinaire trop pour moom waaye tourné di topp ci ginnaaw ñi nga xam ne jàpp na ne ñoo riis ñoo ko mën a génnee ci situation bi mu nekk waaye ñooñu tamit faalewuñ ko woon. noonu la maam Faty continuer di dundin boobu waaye di espérer wu que ne un jour dina ñëw mu trouver ki nga xam ne moom lay wër ba benn bis nag maam Faty dajeek benn waay bu rafetoon bu amoon xaalis waaye bu charmant woon bu amoon daraja ci dëkk ba bu tuddoon Malick. maam Faty nag daal di décider ne kii moom mooy rêvam kii la pare ngir sëy ak moom waaye daal di juré ne dina def lépp lu mu mën lépp lu mu laaj bépp sacrifice bu mu laaj ngir mën a sëy ak waa ji ngir mën a defar avenir am. noonu la maam Faty commencé bépp xaalis bu mu am mu dépassé ko ci boppam waaye di fréquenter bërëb yi nga xam ne fi la waa ji di fréquenter boole ci di utiliser ay attirance ay parfum ay diw lépp luñ ko wax que ne lii day attirer nit mu di ko utiliser di fréquenter fi Malick di fréquenter waaye ànd ak loolu lépp Malick faalewu ko woon lijjantiwu ko woon doonu ko woon sax xool ba benn bis maam Faty nag daal di koy gis mu toog mun na dem ci moom déclarer ko amuuram wax ko ne moom la bëgg waaye bi mu demee ba wax ko Malick daf ko xool daal di ko reetaan réewu kokkal yi waaye xaritam yim toogaloon yépp di ko reetaan di ko kokkal yi maam Faty nag am gàcce gu rëy a rëy bëggoon sax maase ak suuf si ngir gàcce gu rëy gi nga xam ne moom la am noonu la demee ñibbi waaye triste woon meroon lool boole ko gàcce gu rëy a rëy waaye doon éviter seetu yi nga xam ne moo nekk sax ci këram nekkul que ne dafa ñaaw waaye comprendre lan moo tax kenn ku riis intéressé wu si moom maam Faty toog di jooy yu metti ngir jàpp na ne rêvam bi du masa réalisé wu waaye fi mu toogee di jooy téléphone am bi mi ngi sonné ay sono yu metti ak ay message te nekkul kenn ko dul Njaga mi nga xam ne moom moo koy topp di ko nemmiku di ko laaj lan moo ko metti waaye di ko lijjanti ndax lekk na wala naan na Njaga muy insister di ko woo waaye maam Faty faalewu ko woon mi ngi continuer di jooy ay jooyam ci la jékki-jékki daal di déggee benn notification ci téléphone am maam Faty daal di koy xool mu nekk benn notification boo xam notification publicité la ci la ko daal di cliquer gis ñuy publicité benn produit boo xam ne ay lentille la ay lentille yoo xam ne boo ko takkee nit yi dañuy attiré wu ci yow di la bàyyi xel waaye foo romb yow la ñuy xool góor bu la gis tam daf lay bëgg lentille yi daal ni muy changé sa couleur yu bët yi ni muy changé sa jëmm bi nga rafet taaru lool noonu lay changé sa destin maanaam sa avenir mu intéressé wu lool ci produit bi waaye daal di xool avis yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf mu gis jigéen ñu bëri yu témoin que ne produit bi dafa efficace am ci sax koo xam ne dafa posté photo mariage am di ko wane comme preuve noonu la maam Faty daal di fompe ay rangooñam ba mu set daal di commandé produit bi waaye yàkkam ci woon lool jot si ngir mën a essayer ba xam dina gis li nga xam ne moom lañ ko wax noonu la dalalee xelam waaye daal di dem tëddi nag waaye guddi googu bi mu tëddee dafa gént bu bizarre ndax dafa gént gumba waaye nekk ci ay jafe-jafe yu méttee ak i xat-xat waaye maam Faty bi mu yeewoo mu daal di tiit nag jaxasoo di xalaat naan géntam gi ndax dafa am lien ak lentille yi nga xam ne moom la commandé noonu la toogee ci lalam di xalaat waaye jékki-jékki dégg ñu sone si buntu këram noonu la demee tijji waaye mu gis ñu tegal ko fa benn boîte ci buntu këram noonu la gaawee daal di jël boîte bi waaye daal di dugg ci biir nag gaawantu ngir dajji ko xool lan moo nekk ci biir waaye bi mu ko dajjee mu gis que ne lentille yi mu commandé woon démb moom lañ ko livré maam Faty daal di kontaanoon trop waaye daal di gaaw dem ci seetu bi taxaw ngir monter lentille yi ba xam waaye bi nga xamee ne def na lentille yi si bëtam yi bët yi dafa commencé mel ne lu fulu gisatul ba mu yàgg rek mu jékki-jékki daal di leer nañ waaye gis-gisam gën a leer mu mel ne mbir yi nga xam ne moom la doon xool leeru woon si moom waaye dafa gën a leer instant bi lentille yi tamit rafetoon trop waaye kanamam gi beesaat tàq mel ne loo xam ne dafa gën a rafet maam Faty tamit daal di kontaanoon trop amoon mbégte mu rëy ci apparence bu bees bi nga xam ne moom la am noonu la daal di ne nag il faut mu tester lentille yi ba xam ndax liñ ci doon wax dëgg la am déet mu daal di préparé wu nag daal di génn waaye bi mu génnee maam Faty mel ne star bu mag a mag ndax nit yi képp ku mu romb da nga koy xool bàyyi li nga doon def yëpp di ko xool muy góor ñi ak jigéen ñi ñëpp concentré wu ci moom ñi doon romb ñëpp nag dañoo taxaw di ko xool waaye ñi nekk ak seen ay partenaires sax dañoo tourné ñoom tamit di ko xool nga xam ne dafa mel ne nit yi mënuñu woon quitter seen bët yi ci moom maam Faty kontaanoon waaye xol bi seddoon guy waaye moom ki ko intéressé woon mooy Malick noonu la continuer di dox waaye nit yi di ko xool fu mu romb ñu taxaw di ko bàyyi xel mu continuer di dox ba egg kër Malick bi mu eggee mi ngi tase woon ak Malick doon génn këram di jël otoom waaye bi mu yemee si moom rek daf daal di taxaw fixé ko mel ne koo
koo xam ne ku àndatul la ak sagoom. noonu la Malick daal di doxee jëm si moom dajeeg moom waaye mel na dafa am lu koy xëcc lu koy attiré si ki nga xam ne mooy Mame Faty. Mame Faty nag mi ngi kontaanoon xol baa ngi seddoon guy. noonu la Malick commencé di ko jéggalu ci lépp lu mu ko def waaye di ko baalu di ko wax que ne musu ko bañ waaye dafa am mbëggeel gu rëy gu mu yëg ci digganteem ak moom. Mame Faty nag musta bëggee ni ci àddunaam depuis ba mu dalee dund ba tey. noonu la ko Malick invité ci këram ne ko na ñëw ci këram ñu gën a waxtaan waaye mu jox ko attention bu rëy bu mu ko musul woon jox. noonu la Mame Faty continuer di nekk ak Malick moomu ñu doon dund mbëggeel bu neex a neex waaye jour yooyu lu jour yi di dem rek seen mbëggeel di gën a yokku di gën a neex. ki nga xam ne mooy Malick di ànd ak moom fépp waaye présenté ko xaritam ñëpp xamal ñëpp ko ne Mame Faty la bëgg waaye jox ko attention bu rëy boo xam ne Mame Faty musu ko woon yaakaar ci dundam. noonu lañ continuer di nekk ñoom ñaar ba Malick daal décidé nag takku ko décidé sëy ak moom. noonu la ko demandé mariage Mame Faty daal di nangu waaye àndoon nag mbégte mu rëy ak excitation bu rëy. noonu lañ commencé nekk si ay préparation mariage waaye Mame Faty bi mu demee ba yaakaar ne lépp sotti na rêvam dina réalisé wu lim doon cotisé jamono bu yàgg bi yëpp jot na si ci la ay mbir yu doy waar commencé di ko dal. ndax dafa seetlu ko ne bu demee këram ba dindi lantine yi day gis que ne bët yi day commencé di am ay ras-ras kanam gi di commencé di mel ne lu am ay rit waaye Mame Faty commencement bi dafa yaakaar dafa sonn rek ay coono moo ko jàpp moo tax muy gis loolu lépp waaye lu muy gën di dem rek jour yi lu muy gën di dem muy gis que ne su dindee lantine yi kanam gi di ras waaye ras-ras yi di gën a yokku rit yi di gën a feeñ mu commencé di mel ne kuy màgget waaye su monte waatee lantine yi kanam gi beesaat tàq mu malaat kon ni nga xam ne noonu la meloon nekk xale bu ndaw mu daat ne nag du risqué duwa mukk di màgget ci jamono bi nga xam ne moom la toll nga xam ne 24 ans rek la amagun dund gi mi ngi ci kanamam. noonu la daat ne na continuer di monter lantine yi fu mu toll bañati koo dindi ngir bañ a gis ras-ras yi nga xam ne moom mooy nekk ci kanamam. noonu la continuer nga xam ne lantine yi tàqalikootut benn yoon ak bëtam yi fu mu toll mi ngi ak lantine yi buy nelaw lépp lu muy def même bu nekkee këram léegi dindeetu ko ngir bu defee lantine yi ci lay gën a nekk jeune ci lay gën a rafet ci lay gën a béetli nga xam ne dafa dem ba ci lantinam yi ci la dépendre ngir mën a génn. noonu la continuer ay jours waaye mu commencé nag di ñàkk a mën a nelaw nga xam ne bu tëddee mënatul nelaw di toog ay jours du mën a nelaw loolu jaaxaloon ko lool waaye jours yi lu muy gën a dem rek situation bi di gën a empirer ndax bëtam yi ànd ak li muy rafet lépp mënatu kaa gëmmu moom daal day continuer di xoole rek guddi ak bëccëg loolu nag defoon ko problème bu rëy mu nekkoon ci ay jafe-jafe yu taratar nga xam ne ki nga xam ne mooy Malick sax seetlu na li nga xam ne noonu la sonnee ak kanamam gi ni mu découragé woo ba nga xam ne laaj na ko sax lan la waaye Mame Faty def na ko du dara dafa sonn rek ak préparation mariage ndax mënu ko woon wax dara ndaka la koy waxee ne depuis 9 jours mi ngi nii nelawul wala ndaka ko la koy waxee ne su dindee lantinam yi day màggat nekk meer su taxawee ci seetu bi mënu ko woon wax dara waaye mënul woon wax kenn dara ngir situation bi nga xam ne moom la nekk mënu ko expliquer kenn. Mame Faty nag toog waaye jaaxle lool comprendreul mbir yi naka lay doxee ndax ay fan si ginnaaw rek priorité am yépp moo nekkoon Malick bëgg ko Malick takk ko jox ko attention bu rëy tey am na lépp bëgg na ko mi ngi koy wane fu nekk pare na ngir takk ko waaye loolu lépp mujj na amatul signification ci moom ngir amatul jàmm ci ak dundam mënatul dund normal comme ni nga xam ne nit normal yi noonu la ñuy dundee. Mame Faty nag commencé di rëccu li nga xam ne moom la defoon muy lantine yi nga xam ne moom la jënd waaye bëgg a delluwaat ca vie bi nga xam ne moom la doon dund vie ba nga xam ne heure bu bëggee nelaw lay nelaw lu mu bëgg a def lay def waaye vie bi nga xam ne du dépendre ci ay lantine ngir mën a nekkaat jeune mu daal ne nag il faut que mu trouver solution il faut que mu ut lu mu résoudre problème bi ndax mënul continuer di dund lii. noonu la daal di ubbee ordinateur portable am waaye commencé nag di recherche site web bi nga xam ne ci la jëndee woon lantine yi waaye bi mu bindee turu site bi gisul dara amul benn résultat noonu la essayé ba sonn mënul gisaat site bi mu daal di dem ci historique navigation bi mu wër ba sonn waaye gis que ne historique bi dafa vide dara nekk fa mu mel ne site bi mësul exister maam tamit daal di jaaxle ndax mësul gis lu mel nii waaye mu commencé di lox noonu la tàppewaatee ay mots-clés yu bëri waaye gisut dara mu daal di dem ci email am yi ngir xool email bi ñu ko envoyé woon pour confirmer que ne commande bi jàll na waaye gisut benn email gisut benn reçu gisut dara. Mame Faty nag daal di jaaxle ndax comprendre tut lan moo xew moom daal leen li mu fàttaliku mooy
cliqué woon na ci annonce bi ngir passer commande am waaye amatul beneen preuve buy wane loolu. noonu la commencé di wër avis yi nga xam ne moom la liiroon ci suuf waaye gisut dara, amul benn résultat bu mu gis. dafa mel ni daal affaire yi dañ ko supprimer ci internet bi ba mu set. maam tamit daal di jaaxle waaye daal di commencé di dugg ci forum en ligne yi di fa laajte naan ndax mas ngeen dégg fu ñuy waxee ay lantines yoo xam ne day tax góor ñi bëgg la di la topp, waaye la plupart ci réponse yu muy am dañ koy reetaan di ko kokkali naan ko waxi dof ngay wax. noonu la continuer ci forum yi di poser ay questions nit yi di ko kokkali di ko reetaan ba mu gis benn commentaire bu ne ko bu fekkente ne da nga see jënd da nga cee jël c'est trop tard, kenn mënatulaa dimbali. maam tamit daal di tiit bay lox waaye daal di jaaxle. noonu la cliquer ci profilu borom commentaire bi daal di koy bàyyi message ngir laaj ko ay explication yu mu xam ci lantines yi waaye mu toog ay heure borom commentaire bi tontu ko faalew ko. noonu la toogee jaaxle waaye jaxasoo xamatul benn solution boo xam ne moom lay def. mu daat ne il faut mu dindi lantines yi, il faut mu dindi lantines yi. noonu la dawee dugg ci salle de bain waaye daal di commencé daat ne il faut mu dindi lantines yi waaye commencé di yuuxu naan mënatuma dund lii. waaye muy lox tamit ndax xam na bu dindee lantines yi lan moo ko ci nar a fekk muy màggataay bi nga xam ne moo nekk ci kanamam gi waaye booba sonnoon na découragé woon na. noonu la commencé di dindi lantines ci bët yi waaye mu jékki-jékki di dégg ay voix yu naan ko boo ñu dindee ñu effacé la waaye boo ñu bàyyee ñu bàyyi la yow tamit nga continuer di dund. naan ko yow nag yaay choisiral. Mame Faty daal di daanu ci suuf waaye dar bopp bi commencé di jooy yu metti. voix yi tamit continuer di répéter li nga xam ne moom lañ doon wax. mu commencé naan bëggatuma ko, bëggatuma mu bëgg ma, bëggatuma ci lii dara, li ma bëgg rek mooy nelaw rek laa bëgg. mu commencé di ko répéter. noonu la daal di forcer daal di dindi lentille bi ci bët yi téye ko ci loxoom waaye mu seetlu ko ne kanam gi bët yi ras-ras yi mi ngi commencé waat di feeñ waaye moom lijjantiwul woon loolu sax, li mu bëggoon rek mooy nelaw. noonu la gaaw daal di dawee dem ci lalam daal di tëdd daal di nelaw. noonu la nelawee ay nelaw yu xóotoon yu fooroon lool nga xam ne nelaw na ay heures yu bëri waaye bu mu yeewoo mu sentir que ne kanamam gi dafa xaw a mel ne lu ras, kanamam gi dafa mel ne kanamu màggat. noonu la gaawee daal di xool seetu bi waaye bu mu xoolee seetu bi rek mu daal yuuxu àddunaam yëpp tukki ndax kanamam gi dafa ras mel ne ku am 60 ans waaye yaramam bi yëpp àndandoo ras. mu commencé naan déedéet manut nekk, di làmb loxo yi waaye di làmb kanam gi naan kii du man, kii nekkul man. ci noonu la déggee ñuy sone këram ndekete Malick moom moo ñëw këram. noonu la daal di tiitee waaye jaaxle lool waaye bu mu demee tijji Malick bi mu ko gisee rek daf daal di mel ne koo xam ne xelam dafa demoon daal di desiwaat. mu mel ne ku jaxasoo mel ne ku jaaxle daat ne man lan lay def fii, lan lay def sa kër. noonu la Mame Faty commencé di ko expliquer na ko da koo waroon takk, ñoom ñaar ñoo nekk waaye Malick daal di mer lool daal di jaaxle daat na ko musuma la bëgg, musuma pare ngir takk la. noonu la ko fa bàyyee daal di dem meroon lool. Mame Faty toog daal di jaaxle waaye nekk di jooy metti. noonu la daanoo ci suuf waaye doon jooy metti di xalaat nan la war a def ak nan la mën a fexee ba génn ci situation bi nga xam ne moom la nekk. waaye fi mu tëdd di jooy fi la téléphone am daal di sonné mu xool gis que ne Njaga moom moo koy woo, mooy kooku nga xam ne moo ko doon topp, moo ko bëggoon te yàlla rek tax. noonu la xoolaatee boppam ci seetu bi waaye mu gis que ne méritéwul sax mbëggeelu Njaga jamono bii mu toll nga xam ne mi ngi màgget ras. waaye teewul téléphone bi mi ngi insister di ko woo waaye wuyuwul woon. mi ngi nekkoon di jooy yu metti di rëccu lantines yi nga xam ne moom moo yàq àddinaam waaye di naan ndaka lay def ak ndaka lay génnee jàkkaarloowaat ak nit yi. noonu la toogee ay heure waaye buntu këram daal di sonné faalewul woon kii sonné ndax parewul woon benn yoon ngir gisante kenn mu koy gis ci anam bi nga xam ne moom la mel. waaye kii sonné di insister waaye mujj di ko woo ci turam di ko woo di ko laaj ndax mi ngi ci jàmm waaye di ko ñaan ngir mu tijjil ko. noonu la demee daal di koy tijjil waaye bu mu ko tijjee mu nekk Njaga mu daal di dar kanam gi ngir bañ mu gis ko. Njaga tam daal di jaaxle ci anam bi nga xam moom la ko fekkee ak ni mu découragé wee mu daal di tiit loolu fekk mi ngi téewoon ci loxo bi benn sachet boo xam ne ay lekk la ko ci defaloon. mu daal di ne ko ndax yaa ngi ci jàmm, lan moo xew, waaye di ko jéem a xool di jàkkaarloo ak moom waaye Mame Faty daal di dar kanam gi ngir bañ mu gis kanamam gi ni mu màggatee. Njaga daal di ne ko lan moo xew, dama lay woo ba sonn doo ma wuyu doo ma faale. waaye Mame Faty daat ne ko génnal sama kër ci biti bàyyi ma tout tranquille. waaye Njaga daat ne ko man dama la bëgg depuis premier jour ba ma la njëkk a gisee. daat ne ko ay weer a ngi nii ma topp sa ginnaaw di daw, li ma bëgg rek mooy nga xoole ma bët bi nga xam ne moom laa lay xoolee. Mame Faty daal di jooy waaye daat ne ko bëggoo ma, mënoo maa bëgg, kenn bëgguma ngir ni ma mel. ka nga xamoon ka nga gisoon ak léegi bokkuñu ndax léegi màgget naa
dama ras loola daal di wax daal di dindi loxo yi xam ne moom la daroon ci kanam gi. Njaga daal di koy xool daal di jaaxle moom tamit comprendre lan moo xew ci noonu la Mame Faty daal di jooyee waaye daal di daw bëgg a dugg ci biir ngir comprendre réaction bi nga xam ne moom la am. waaye bi muy daw ci la dégg Njaga wax ko benn mot boo xam ne moo ko arrêté loo dat ni ko sa kanam gi dara nekku ci man ni ma la doon gisee rek noonu laa lay gisee. Mame Faty daal di jaaxle daal di commencé di làmb kanam gi dat ne ko lan ngay wax nii sama kanam gi dafa ras dafa màgget xanaa gisoo. waaye Njaga ne ko sa kanam gi dara nekku si man na ma la daan gisee na ma la xamee woon bu yàgg noonu laa gis sa kanam gisuma si benn ras-ras gisuma si benn màgget bi ngay wax. noonu la Mame Faty daal di dawee dem seetu ji ba xam ndax li mu koy wax dëgg la waaye bi mu taxawee ci seetu bi dafa gis boppam mu mel ne ku am 60 ans màgget ras mu daal di commencé di jooy yu metti nan ko da ngay fenn waxoo dëgg maa ngi ni di gis sama bopp léegi màgget laa. Njaga daal di gis situation bi mu nekkee ak ni mu tiitee mu daal di ne ko kaay daal di ànd ak ba ci biti ci otoom mu daal di koy joxoñ rétroviseur bi daal di ne ko xoolal sa bopp fii muy hésité ba mu yàgg mu daal di xool boppam ci seetu bi waaye mu gis boppam mu nekk jeune bi nga xam ne moom la nekkoon rafet kanam gi fresh amul benn ras-ras mu daal di tiit daal di arrière. ndekete li mu doon gis ci seetu yi nekk ci këram si jamono bi yëpp ba nga xam ne moo taxoon mu dem ba dépendre si lantine yi ndekete nekkul woon dëgg seetu yi wanuñu ko woon li nekk ci moom. ndekete li mu comprendre woon mooy dafa am benn mère bu bëri woon xam-xam waaye bu amoon xam-xam bu bon bu saay-saayoon lool boo xam ne mën na nekk fu nekk te nit yi sax duñ ko gis waaye dafa yore woon ay lantine doon ko utiliser si nit yi di leen gëmloo ko ne da ngeen rafet nga xam ne boo ko defee da ngay rafet lool waaye ci ginnaaw mi ngi sàcc sa destin di am lu muy jël ci yow di ko utiliser. waaye en général si nit yi nga xam ne dañoo demoon ba am désespoir dem ba ñàkk yaakaar si ñooñu lay tester sansam ngir mën a am li nga xam ne loolu la bëgg. waaye moom ndaw su bon soo si nga xam ne moo yor xam-xam bu bon bi moo changé mboolem seetu bu nekk këram ngir bëgg koo gëmloo ko ne bis bu dindee lantine yi day màgget day nekk meer ngir mu continuer di jël li muy jël si moom ba tey. waaye Mame Faty bi mu gisee boppam ci seetu oto bi ci la daal di choqué daal di jaaxle moom noonu la dawaatee daal di dugg këram waaye daal di toj mboolem seetu bu nekkoon këram yëpp daal di jël lantine yi daal di koy sànni ci toilette am waaye bu mu defee loolu dafa mel ne dafa libéré wu dafa am liberté mu daal di kontaanoon lool ci li nga xam ne moom la trouvé waat viom bi nga xam ne moom la amoon. noonu la demaatee si Njaga mi nga xam ne mi ngi taxaw ba tey di ko xaar waaye bu mu demee xoolewu ko bëtu een xoole ko bëtu jéppi waaye cette fois-ci bëtu koo xam ne fonk na ko loolu la koy xoolee. noonu la xoolee Njaga daat ne ko ameel naa la bor bu rëy bu ma la war a fay waaye bi mu koy wax rangooñ yi mi ngi toq waaye Njaga daal di koy retaan daal di koy xool ne ameeloo ma dara sama mbëggeel si yow laajul dara au retour. moo yooyu daal di dalal xelu Mame Faty waaye mu yëg soulagement ak jàmm joo xam ne dafa mel ne dañoo teggi si ay mbaggam musiba bu rëy rëy. ci la jour boobu nekkee ci moom départ bu bees waaye ci la joxee Njaga chance ngir mën a connaître mën a xam moom mooy kan waaye quel temps lañ si teg mu comprendre que ne Njaga góor bu baax la bu ko bëgg la waaye bu pare ngir sacrifier lépp ngir moom sans muy xaar dara en retour. waaye mu comprendre waale que ne amour nekkul ay affaire de matériel wala lu ñuy am wala lu ñuy wane woo wala lu ñuy puukare woo waaye parfois dafay soxla réconfort di soxla ku la taxawu waaye soxla tamit yërmande gu mat sëkk. noonu la ko Njaga xamalee que ne mbëggeel basé wul ci apparence wala ni ngay soloo wala ni nga mel waaye ci ay comportement ak jikko la basé wu waaye mu xamalaale ko tamit que ne wërsëg nekkul lu ñuy njëkkante wala lu ñuy forcer waaye lu ñu liggéey la lu ñuy xaar la lu ñuy patienté la. noonu la ko xamalee tamit que ne àdduna bi wërsëg yi yamul tolloowul waaye nekkul loo xam ne lu ñuy njëkkante la nekkul loo xam ne su nit amee lii rek da nga kaa war a am waaye nit ku nekk ak sa wërsëg te lu jot daal di yomb. noonu la Mame Faty gisee dëgg bi nekkoon ci kanamam te nangu kaa gis waaye comprendre que ne ki la bëgg dëgg mooy ki lay choisir ngir yow ni nga mel mais pas ngir ni ngay soloo wala ni ngay doxee. noonu la demee ca dëkk ba baalu yaayam ak frèram bi waaye présenté leen Njaga pare ngir sëy ak moom waaye yaayam ak frèram bi kontaanoon trop ci seen doom ji waaye pare ngir soutenir ko ci décision bi nga xam ne
moom la jël. noonu la maam Faty continuer demaat ca dëkk ba waaye continuer di dund bu normal bi nga xam ne moom la doon dund di dimbali yaayam waaye njagatam di ko taxawu di ko toppatoo saa su nekk mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. ñu jàngee ci histoire bi que ne erreur bi gën a rëy mooy di influencer wu ci nit yi ñoom li ñu am wala ni ñu mel ndax loolu day mal ne forcer sa wërsëg la forcer ne danga ko war a jëli ji far fos te loolu mën na la dugal ci ay musiba yu rëy. loolu moo influencer Mame Faty ba tax mu jël décision boo xam ne moo ko yóbbee ci ay guuta yu bëri waaye ñuy jàngee ci histoire bi que ni tamit lii tax nit yi bëgg la lii tax nit yi topp la lii tax nit yi am attention ci yow nekkut lu ñuy jënd nekkut lu ñuy sàcc nekkul tamit lu ñuy àbbu ndax amour dëgg kenn du ko forcer waaye taar dëgg tamit nekkul li ngay gis rek ci nit ki. li moo nekkoon seen histoire tey bu fekkente ne neex na leen bu leen fàtte like vidéo bi ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk suñu koy njëkk a jot jërë ngeen jëf ba baneen